bugguma woon sax wax ndax temps bi dafa dem ba pare mais il fallait que ma wax ndax ki tax may wax ndax dañ ne boo santul yàlla doo sant doomu aadama te ñun dañ war a wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ni ñu waa Sopp Nabi ki may njëkk a sant nag dinaa sant monsieur le maire Abdou Karim Sall ndax mënuma ko ñàkk a sant di sant Ababacar Doucouré waaye di beral nuyoo itam suñu sœur Adjaratou Rama Gueye di sant Salaatu Mbay mi nga xam ne mu ngi fi teew waaye tàggee boo gisee comme na ma ko waxee woon il faut nga ne jàppal ma diw te jàppal ma diw boobu dafa jógee ci suñu doom di munaas li loolu buñ ko waxul ñun waa Sopp Nabi ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toog tey fii xamuñ ni mu demee donc il fallait que ma wax ko kon nag munaas ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ndax tey jii bu ñu demee ba am tànt bu yanj bii yàlla ak moom a tax ndax nit ku nekk rek danga naan bu toppatoo nag diw ndax kenn ku nekk rek am na foo xamante ni yàlla dafay jaarale li nga xam ne danga ko war a am te mu ngi ko jaarale ci loxo suñu doom nga nee toog di munaas li tant bu yanj bii tey buñ ko amee bañ mun ñu koo defal ba Abdou Karim mun ñu koo defal nag damay jaar ci turi bi yàlla ak moom a tax ndax dafa am koo xamante ni jarbaat la ci Abdou Karim mu bokk ak moom bureau daf ko wax Chérif ne ko amul benn problème man dinaa wax monsieur le maire ba nga xamante ni seen tante dinañ ko def kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla fi nga bëgg a yegg waa Sopp Nabi yëpp ñu ngi lay ñaanal yàlla ndax tante bi 200000 la fi mu nekk nii tante bi tey jii bu taxutoo nag sa taxawaay amaat na lii duñ ko am dañuy génne suñu kees def ko ci kon nag ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla place bi nga nekk yàlla na ko am bu gën a kowe ci bari seen loolu rek laa ne woon il faut que ma wax ko ndax bu ma ko waxul du ma gor kon nag jërëjëf ñu ngi sant suñu sœur yeeg suñu sœur yeeg suñu jëkkër yëpp ñu ngi leen di sant allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Tandey Fatou daal leen اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara ci weer bu tedd bi di leen di baalu ak di leen di baal tam yàlla na yàlla boole jégal bëggoon nañu waxtaan lu xaw a gudd waaye taab yi dafa sore te ba léegi ustaas jëlagul kon bu ñu gàttalul affaire bi rek moom lu mu bëgg a wax sax du ko xaajal lu jiitu ñu ngi nuyu ñu yàlla def ci buntu quartier bi mooy délégué de quartier yi ndax waatul buyuuta min abaabiha booy dugg ci kër mbaa ci gox walla ci leneen soo bëggul juum dangay jaar ci buntu Mamadou Cissé Ardo Ndaw ñooy sunu buntu quartier yi fii ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay di sant tam
sunu kilifa yi jógee fii léegi ñaan bu ñu fi defee doy na sekk ak barke mënuñu defal lu ko xaw a jege sax mbaa lu ko toll tabaarakallah bu dee ñaar rek doy na yàlla na yàlla nangul rek ñun ñëpp ñu séddoo ko di nuyu sunu mbokk sunu xarit sunu mbokk ci lépp nag mooy Ibrahima Sow mi bi nga xam ni léegi ci genn wala quartier bi la bokk tabaarakallahu di nuyu sunu magga Daouda Sey ak ñi mu àndal ñoom Lamine Gueye ñoom Khalidou Ly ñoom ñëpp daal Paate Sey di beral nu yoo nag ak ñaan sunu rakk sunu jarbaat tabaarakallahu Oustaz Balla Dia Oustaz Balla Dia nag bu ñu ko tuddee fii def naa kenn du laajte kan mooy Oustaz tabaarakallah dafa nekk xale dafa nekk rakk nekk doom nekk jarbaat bu neex a àndal tabaarakallahu te am lu ko yàlla may te wonewu ko feeñewu ko tabaarakallahu yàlla na ko yàlla sàmm lafal ko cat ku fi dëkk xam na ni taxawaayam ci quartier bi te du ci boole dara di sant sunu maanaam mbokk mi Daouda tabaarakallahu ki yor programme bi ñoom ñëpp am taxawaay ci gox bi di geestu nag ci sunu mbokk tàggkat yonent bi ndax yéen a bégal nit ñi lu fi neex yéen a koy neexal man nag damay kontaan ci yéen lool ndax man li ngeen di nekk moo nekkoon sama mecc man waykat laa nekkoon way naa ba ñu may ma ñaari jabar ñaari soxna may nañu ma ko ci way wallahi billahi ak koor gi dama dem ba coow lii bare sama papa ba muy dund mun ma bàyyil wax bi bàyyil bare na dañu ma doon jëlee fii Dakar yóbbu ba Fuuta gammu yi ñaari dëkk yi ku nekk mu ni fii ngay gammu bee mi fii ngay gammu coow lii bari paa bi mun ma bàyyil lépp waaye nag ma way naa ba ñu ma ñaari soxna yéen tam yàlla ma ngeen woy ba ma ay ñeenti soxna kon tabaarakallahu ñu ngi sant ñëpp xam naa ni am na lu mooy demee sax damay dugg ci géew bi rek yuux waaye nag alhamdulilah bàyyi naa leen rek kon tabaarakallahu Oustaz Balla yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla fal cat yàlla na yàlla motali ndaw gi ni nga nekkee ci mag yi tabaarakallahu kontaan nañu lool barakallah quartier bi itam jàmm a ngi fii salaam a ngi fii yàlla nañu ko yàlla yokkal ñu sant mbokk jigéen yi nag waa ahlun nabi tabaarakallahu am ñoo ko waral tabaarakallahu am na seen morom tey ñu ngi organiser leneen ay sabarak lu kenn xamul waaye yéen ngeen organiser maanaam conférence tabaarakallahu ku fi fekkee rek yàlla maanaam jéggal sa bakkaat ku fi ñaan yàlla fas sa soxla ku fi am jàngoro yàlla saafaral te loolu yëpp yéen a ko waral yéen jigéen ñi yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla dolli kattan li ngeen mun ren yàlla na yàlla may ngeen mun déwén lu ko ëpp kon tabaarakallahu xam naa ni dañu xaw a gàttandi wax bi rek waaye buñ ko toppee rek xam naa ni dañuy lekka waxtu bala ba mu jeex kon tabaarakallahu yàlla na yàlla sàmm tabaarakallahu alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi haqqa hamdihi thumma salatu wassalamani ala munqidil halikina wa ala alihi dhawil asfiyai wa sahabatihi dhawi tuqa wal karami wa man tabi'ahum bil adli wal ihsani ila yawmil qiyamati ayyuhal jam'ul karim ayyuhal hadirina wal hadirati wa hatta al mustami'in assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu nahnu na'udu maratan ukhra في هذه البقعة المباركة وفي هذه الحضرة العلمية النورانية وفي شهر رمضان المبارك وفي هذه النهر المشرفة التي تشرفت بحضور شخصياتكم الموخرة
fa jazakum allahu xayra aljazai. nasalu llaha taala an yataqabala siyaamana wa siyaamakum wa qiyaamana wa qiyaamakum. aslaha allahu xaalana wa xaalakum. inna mawduana fi hada al-aam huwa almar'atu hiya mir'atul mujtama. wallaha nasalu subhanahu kalaamul maasuum wassadada anil xata wa zalali. mbokki jullit yu tedd yi fi dajee gannaaw bañ sante yàlla subhanahu wa taala ci yàllam ga nga xam ne borom risaala dafay wax ne alima kulla shay'in qabla kawnihi. maanaa xam ne bépp mbir njëkk kawnu bi te kawnu buñ ko waxee yàlla rek moo ci génn. di julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang. góor ak yàlla gu tedd ga Seydi Alaaji Mor Jaane ba mu koy tagg mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba yàlla bindee maam Adama ba ki muy mujj bind lu fiy jaar di sang Seydina Muhammad mooy sa taar. waaye yemu ca de mu ne yonent bi mooy ñëw fekk koo xam ne dafa riir xamul fu muy teg tànkam yi mu ñëw gindi la teg la ci as-siraatal mustaqim ba nga am ak tekki. ma ne maam bindal mu ne zeynu kulli saadaati badda an waxat man huwa haadi la abidi lil mutaali. baxaru xafif la ko way. kon nag yal na yàlla yokk leeram tataaf yi si barkeem. di sëlmal ci ay saxaabaam nag yu tedd yu foor yi nga xam ne diine ji fu mën a yegg tey gannaaw yàlla ñoo ko fa yeggale. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulu ne saxaaba yooyu ñu foor lañ. lëndëm yi nekkoon ci gox yi ñoo ko wuññi. ñu ne ko Mbàkke lan lañ ko wuññee mu ne ñett. ban moo ci njëkk mu ne xam-xam. ñaareel ba mu ne mooy jëf ju baax. ñetteel ba mooy dëppoo giñ dëppoo seen borom. ñu ne Mbàkke bindal mu ne wa kashafu dujjanatal afaqi bil ilmi wala amali wal wifaaqi. boo demee ci Nahju Qadaa'il Haaji fekk ko fa. kon nag ngërmande ak yërmande yàlla na ko yàlla sotti ci seen rawdu yu tedd yi defal ko bépp jullit bu nekk ci biir suuf. nuyoo bi nag amoon na ñetti jàmm ak yërmande ak barke. ñett yëpp yal na yàlla defal leen ko defal ñu ko defal ko bépp jullit. damay wax ne jàmm mooy loo xam ne fu mu amul kenn du fa bëgg a ne. yërmande mooy loo xam ne fu ko yàlla wàccee ñooñu tedd aduna texe àllaaxira. barke nag duhut jëmm ju ñuy laal. waaye maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nee na fu mu ne wala ci lum ne rek ñu xam ko. kon ñett yëpp yal na yàlla defal leen ko defal ñu ko defal ko bépp jullit. nuyoo bi nag gannaaw ba mu nekkee am matale ñëpp danaa ko talxiisal mooy tënk ko. ndax waxtu bi dafa sori te 5 heures la ñuy tas actuellement nii ñi sant sëy ak ndaw xiif ak leen di bëgg a rey yaa ko ci boole de. nuyoo boobu nag maa ngi ciy jiital surafa u yi nga xam ne sànq ba léegi ñoo toogoon ci jotaay bi ñun ak ñoom. ma jiital ci a Cheikh Chérif Abdoul Qadir Haydara. su ma ko tuddee tudd na mboolem ñim àndal ndax yàlla moo ñu wax ci alquran ci hisibu ilayhi raddu saar wu ñu tuddee héemi maayin sin qaaf mu ne yéen bind gi ma leen bind su fekkoon ne am na payoor weer wu nekk ngeen war a fay payoor ga lenn rek la ñu ne ko mooy lan mu ne ngeen soppal ma waa kër Seydina Muhammad qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba. maam Khalifa Niass radiyallahu anhu góor ak yàlla gu tedd ga woy ko ne sopp waa yonent bi ak waa këram mooy fondement ci diine. soo leen bëggee sa fondement ci diine dëgër na booy tabax yaa xam R+20 la wala R+40 yëkkatil waaye boo leen bañee jarut ngay teg mool boo tegee mool sa ciment ngay yàqu. man kaana xubbuhum asaad diini wa buxduhum kufrun bi xayri may. kon surafa yooyu maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waaye di ñaareelee ci sama nuyoo sunu imam yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu yàlla séddee te ñu nangu ko nag ñu matee ko ci xam-xam matee ko ci njub matee ko ci woyof muy al imam Birane Aw mi ngi nii toog sama wet ak al imam Adama Faye ak al imam Moustapha Sarr ak képp kuy imam ci kër Mbay Fall
ndax Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu waxoon na ci téeram bu ñuy tuddee Faakihatu Tulaab mu ne ñett a ngi nii ku leen di ñàkkal fayda yow yëgoole xew ñu ne ko si Malick yéen ñett mu ne bi ci njëkk mooy borom xam-xam kenn du ko ñàkkal fayda ñaareel ba mooy imam bu màndu ñetteel ba mooy mag moo xam ne dafa béjjaaw ci lislaam moo tax mu ne thalathatun la yastaqifu bihim illa munafiqun ghabiyun mubhamu fa aalimun wa muqsitul imamu kadaka du shaybati fil islam kon imam yi maa ngi leen di nuyu baax dinañ jox seen wàccuwaay bu mun tuddee imam aw nag mu yóbbuwaale imam luum moom ndeysaan jëmu ju woyof la ju baax bu ñëwee dafay làqatu toog fële te fekk lépp tabaarakallaahu moom la amaana sax sirru biñ toog fii di waxtaan moo ñu ko roof mag mu baax la waaye nag may ñetteelee ci ñi nga xam ne nag ñoo organisé mbir mi di waa groupe Sopp Nabi di ay jigéen yoo xam ne jigéen yu mën góor lañ waaw waaye nag dañoo yeewu lool moo tax ñu jël seen bopp tuddee ko Sopp Nabi waaye nabi moom ñëpp ko sopp ndax koo xam ne ku ko sopp sa yaram haram na safara id kullu qalbin ahabal Mustafa harumat naarul jahimi alayhi fa huwa fii harami moo tax maa ngi leen di ndokkeel ndax lii ngeen taxawal nii wallahi yitte la te Cheikh na Ahmad Tidiane Cheikhna nee na yitte doomu aadama bi not na kawnu bi ku la ëpp yitte moo lay ëpp résultat bismillahi may bëgg way waa ji jaru di way abadan soo xamul gi may bëgg way may abadan di way bismillahi may bëgg way waa ji jaru di way waa soo xamul gi may bëgg way may abadan di way al amin la bi di Al-Amin la di leer way wat ar gi sopp Al-Amin loxo ca kaw boo xamul ci may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan ar gi sopp Al-Amin loxo ca kaw sëriñ ab yow jaajëfal la war na man li nga daj ci diine ji li nga daj ci kër Maam Maodo Amin ca Tiwaawan sa dem gi jar naa xalaat maa ngi lay jooy xalaat li nga yoroon desu ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan daa mel ni maa ngay jànnee xulafaa'ul arbaa ñu naan Amin ca Madinay teeru al Amin ca Tiwaawan ñaari al Amin ñoo am fii ci àddina li ko wër al Amin ca Madina al Amin ca Tiwaawan moo di bàyyi Mam Faama ak Abdul Hamid Sangaba bàyyi Zona Sora al Amin ca Tiwaawan soxna Astou Sy ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal di la ñaanal yàlla gudd fan loolu bu ànd ak wér ndax sa wayjur wu tedd wa radiyallahu anhu dafa bokk ci turam yi al amin te baatab al amin ci làkku yaram mooy firi ku ñu wóolu ki benn tur la ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag li ma lay dalalee mooy sa maam ju tedd ja Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mi nga xam ne nu ne bàkkee na ko Cheikh na Ahmad Tidiane ñaari garaat rek la ko Serigne Babacar Sy takkalu xam nga mooy yéen ñaar mooy mu ne ko Cheikh na Tidiane yi yàlla la wala Cheikh na Tidiane yi yonantu la waaye lu ñaari garaat yii Serigne Babacar Sy takkal na ko Cheikh na Ahmad Tidiane moo tax mu ne ko yaa xutubu yaa xawfu yaa mawlaaya yaa wasaru yaa muntaha amali billahi yaa xamal kon nag kenn du sa maam Serigne Babacar Sy yal na yàlla yokk leeram tataat ñi si barkem ba mu mel ni tabaarakallahu
waa groupe sopp nabi ci laa toll woon dañuy wax ne himmatul insaani qaahiratun ala jamiil akwa yittee doomu aadama bi noon na kawnu bi lii li ko mayee du dara lu dul yitte seen yitte kawe na seen yitte rëy na waaye nag yéen maa ngi ciy nuyu di jiital ki nga xam ne mooy lépp mooy tonton Daouda Seye dañuy wax ne feccam liir bu neexee yaa jaatiyee ca mbagg tonton Daouda Seye wax naa ko maaruuf la maaruuf mooy ku ñu xam mooy koo xam ne jërul présenté tabarakallahu moom tamit yal na ko yàlla yokk wér dafal ko waa groupe sopp na bi dafal ko ñëpp rek nuyu tabarakallahu soxna Ndey Fatou présidente su ma ko tuddee nag moom yóbbuwaale na ñëpp rek waaye nuyu sunu xarit sunu mbokk sunu dëkkandoor mooy Haaj Daouda Mbaye ndax conférence kat ñaari conférencier mënul am benn rek mooy am waaye bu fekkoon ne conférence ñaari conférencier mën nañoo am fii lay toog def benn bi ma def benn bi micro central bi matee na ko ci xam-xam wax na ko léegi dañuy wax ne a'taytal qawsa bariha mais wa askanta dara baniha ku jël xalimba yettuloo ko borom wàcc nga waaye ku jël tabax dëkkaloo ko ci ki ko tabax wàcc nga borom xam-xam la yàlla na ko yàlla yokku wér di tëjee nag sama nuyoo ci yéen waa tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Aliou ak Abdullah ak mboolem délégation tagg yonent bi dafa fort de soo ko bëggee xam tamal nga laaj ko Kaab ibnu Zuhayr xoolal dafa xasoon yonent bi ne kii fu ko nit gis na nga ko rey kerek ca amal fatixi mu jël benn kaala nëbbu kanam ga commencé di dox ba ñëw sukk ci kanam Seydina Muhammad parce que bu ko gaa yi gisoon dañ koy rey mu dindi kaala gi rek Aboubacar gis ko bëgg a dal ci kaw yonent bi ne bàyyi leen mu ne ko man maay Kaab mi la xasoon waxoon ci yow wax ju bon tey nag dama ñëw pour jéggalu la mu ne ko li ma lay jéggaloo duwul yëkkati xaalis may la jox la duwul jox la ay miss yi mais xam-xam lay doon ay way commencé naan baanal soxaadu fa qalbil yawma matbuul mu tayyamun israha lam yuf da makbul mu dem ba mu yàgg mu ne ko mahlan hadaaka alladi ataaka naafila tal qur'ani fiha mawaidun wa tafsilu mawaidu nag kenn du ko tanwinde dafa tolloog faailu ñu jàng naxu ñoo ko xam kon tabarakallahu yal na yàlla faj xaaju yëpp ci barki Seydina Muhammad thème bi nag mooy rek jigéen mooy seetu de la société ndaw thème bu riche waaw est-ce que yëg nga ne jigéen ñëpp ko jàngale ñëpp bàyyi xel ci moom mu arriqoon yi mooy ñi taariqal ñi ne foo fekk góor gu baax am na jigéen ju baax ji nekkoon ci wetam di ko jàppale góor mënul dem sans jigéen xukama yi ñi ne yéen li ngeen di wax ci jigéen ñi ne jigéen rek moo sañ-sañ moo am sañ-sañu ne kër gii may sëy dinaa fi jur doom joo xam ne dafay mokkal alquran dinaa fi jur doom joo xam ne nitu yàlla lay nekk ba mel ni Seydil Hadji Malick ba mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba mel ni Baye Niass waaye dama ne góor amul sañ-sañ boobu olof yi ñu ne yéen lan ngeen di wax ci jigéen olof yi ñu ne jigéen tuddul jigéen xam nga nu mu tudd ci ngeen amul lenn looy def nga jël jigéen ñi génne leen ci loola jag moo tax jigéen tuddul jigéen mais ci ngeen la tudd looy def seppi leen ci du dem moo tax ma ne kër goo romb nga gis mooy étage 4x4 ba taxaw ca buntu kër ga wallahi nga laajte ñu ne la ki ko moom Babacar la tudd Moodu la tudd kooka de yaayam xaw naa dee ca sëy bi moo tax jigéen yi lu ngeen mën ci góorgóorlu ci seen sëy yi def leen ko day def tësiir day def jeexital ci doom yi maa la ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis yi mu wax ci jigéen wane ne jigéen mooy seetu de la société kenn xamul na mu toll waaye juróomi hadis moo ci gën a raglu benn bi
dafa ne jigéen àdduna ay bagage la waaye mu ne li gën ci bagage yi mu ne mooy soxna su baax waaw ndax góor day nekk soxna luy nekk soxna jigéen moo tax mu ne ad-dunya mataaxun wa xayru mataa'iha al mar'atu salihatu moo tax bari na góor goy gis di ko ñee di ko yéem jabaram moo baax bari na góor goy gis di ko yërëm jabaram moo dëng yonent bi jàngale waat wane ne jigéen mooy seetu de la société mu ne ki gën ci sama xeet wi mooy ki gën ci ay jigéenam moo tax fan yi rek wax naa ci benn site ma ne koo fekk muy toroxal jigéen du góor gu baax jigéen kenn du ko toroxal moo tax mu ne wa xiyaarukum li nisaa'ihim kon mooy wane ne déggate ba tey jigéen mooy seetu de la société sallallahu alayhi wa sallam wane waat ko ne jigéen su fonkee julli juróomam tusubaar takkusaan timis gexe suba weeru koor ñëw mu woor bu amul benn ngànt fexe ba téye boppam du ko jox kudut kam ko war a jox fexe tamit bay topp ndigalu jëkkëram mu ne kooko bu dee bañ sang ko julli ko aljanna direct ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannat rabbiha kon lii day war ne jigéen mooy seetu de la société beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ñi nga xam ne da nga leen di xool rek xam ne ñii nitu xal janna lañ dégg leen baax mu ne mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo nopp seen jëkkër yi waaw nisaaukum min ahlil jannati alwaduudu baatab alwaduudu siixatu mubaalaxa la wa hiya ala wazni faalun wa mifaalun wa fuul moo tax kon jigéen ju la gën a nopp jëkkëram moo lay njëkk xal janna moo tax nag foofu ngay yëgee ne nopp baax na waaye nag nopp koo war a nopp waaye li xew tey kii lay génnal génn jëm fan ma ne booy génn kay na fekk ngeen jëm jumaa ji imam may la ah Daawda beneen bi liy wane ni jigéen mooy seetu de la société est-ce que yëg nga ne ci jamonoy jaahiliya jàppee wuñu woon jigéen muy dara xam nga nu ñu naan def ku ci mos a am doom muy góor da ngay kontaan ne man de sama jabar ji am na doom góor la commencé di manifester di ko wane waaye billaahi boo amee doom muy jigéen xam nga lu ñuy wax ñu ne waaw ndax dañ koy jàppee muy ak doyet ndax ñu ne jigéen mënul dem tool jigéen mënul liggéey yu diisi xam nga nan lañuy def gas ba mu xóot ñu suul ko wa ida bushira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yàlla dem ba mu yàgg mu ne ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ama yahkumun yàlla ne billahi yéen a bon da ngeen dafa ñaaw jur doom muy jigéen nga gas ba mu xóot nga suul ko ñaareel ba moo tax liir yi ñu suul ñi ay jigéen kenn xamul nañ toll moo tax boo liggéey yomal xiyaam yàlla da leen di dekkal ne leen waaw yéen ban grand falan dëli ngeen def bañ rey leen ban grand falan dëli ngeen def bañ rey leen bi ay yidam bin qutilat xam nga lu ñu waxam ñu ne ñii defuñ dara bon rek a tax ñu rey leen l'islam nag ñëw jël jigéen tracé ko yoon jox ko cër bu rëy est-ce que yëg nga ne alquran ba alquran jiya xam nga ñaata saar la 114 saar téeméeri saar ak fukki saar ak ñeenti saar saaru góor ñi amut alquran ñëpp a ko bokk mais saaru góor ñi spécial amut mais saaru jigéen ñi am na suratu nisaa yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kathiran wa nisaan
wattaqullaha alladi tasaaluna bi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba. te gis nga xaaj Daawda xam lu ci gën a yéeme mooy saar woowa ci lay yàlla di jàngalee miraas. waaw yuusikumullahu fi awlaadikum yaa ngi koy fekk ci suuratu nisaa yi. imaamu Shafii nee na mboolem aaya alquran yi miraas laa ci gën a ragal man imaamu Shafii ñu ne ko du tax mu ne ismu jalaal la ko yàlla ubbee mais ismu jalaal la ko tëjee. kon yéen jigéen ñi foor ngeen de. beneen bi li lay won ne l'islam dafa jàppee jigéen muy seetu mooy ci jamonoy jaahiliya ku ci mosaana am soxna yàlla dogal ngay sëy ba sa jëkkër génn àdduna xoolal kenn ci ñi la war a donn mooy ñëw yëkkati mooy ñëw jël la dam maya la temps pour autant noonu lañ koy tuddee wala même boo bëggulee comme xaaj Daawda dafa dégg français léegi kay français rek temps pour autant même boo bëggul dañ lay maye far fos wala ñi jël kenn koo xam ne yow même bëggoo ko mais du la donn ñi ñëw na ko far fos kii ngay séer l'islam ñëw ne loolu moo bon jigéen ak cër bi ma ko jox yaa ayyuhal ladina amanu ay julliñ laa yaxellu du dagan lëkkum ci yéen an tarisu ngeen donn an nisa ak jigéen ñi kërhan ciy forcé yéen julliñ ñi waaye ku nekkati jigéen di sëy ba jëkkëram génn àdduna bul ñëw ne far force yaa koy donn tabarakallahu mayele ko ku ko neex même bu bëggulee yàlla teg ci ne wala taaduluhunna bu leen gàllankoor li tadhabu bi ba'di ma aataytumuhunna ngir nasaxal lenn ci liñ leen joxoon ci ay àq ak yelleef waaye nag déglul yàlla lam ca teg illaa an yatina bi fahishati mubayyina lu dul ne dañ faa nekk ñoom soxna ya teg seen tànk fu ñu ko wartu teg kon loo cay déggee jigéen fekk mu ngi xam cër bi ko lislaam jox lu ne rek yeyee na ko lu ne yeyee na ko mais su ko xamatul rek nag tabaarakallahu dafay daal di xaw a doy waar yàlla da moom yàgg mu ne wa aashiruhunna bil ma'rufi ay waay yéen jëkkër yi da ngeen ànd ak soxna yi ci njëkk ak tiraanga xam nga lu bëgg a wax léeg-léeg nga takk soxna ngeen nekk di nekk dama yàgg diggante ba xaw a naqat yi yàlla mu ne bësal sa xol muñal ko te xam nga day am wa aashiruhunna bil ma'ruf waaye nag fa in karihtumuhunna fa asaa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fiihi khayran kathiran xam nga loolu mooy lan mooy léeg-léeg nga bàyyi ko fi fase ko dam na xaaral ma xooli fële keneen yàlla mu ne gis nga kooka ngay dem di xooli ci moom benn affaire boo fa demee amaana am na lu nekk ci kii nga fase te doo ko fekk ci kee kon yàlla dafa bëgg a wane ne jigéen kanzu la moo nekk ci maanaam ndambu la li nekk ci moom lépp baax ñaareel ba lii wane ne yàlla ku bàyyi xel jigéen ñi la sama borom nee na képp koo xam ne dafa jëf lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la xam nga foofu bu fekkoon def na góor la rek ñi déggee ci naa nekk de kon jigéen ñi kat amuñ cër waaye foofa dafa ne ku jëf ju baax moo xam góor nga wala ngay jigéen te fekk bi nga koy def nga gëm yàlla comme yéen waa groupe Sopp Nabi ak ku mel ni yéen yàlla mu ne bul sonn gaa yooya boo ëllëgee buñ dee dañuy ñëw dugg aljanna wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna aljannata wala yuzlamuna shay'an wala yuzlamuna naqira ñaar yëpp ñëw na ci alquran waaye mbokk yi li lay wan ne jigéen moo foor Ahmad Shawqi wax na ko mu ne al ummu madrasatun mu ne jigéen mooy école waaye nag xolalam ca teg ida aadattaha aadatta shaaban tayyib al arab ndam préparé nañ jigéen ku ko préparé peuple nga préparé peuple boo xam ne xoolal lépp lu ca juddoo lépp lu ca soqe ko dafay baax moo tax jigéen bu baaxee billaahi àdduna baax jigéen bu baaxee koñ baax jigéen bu baaxee kër baax waaye coy jigéen bu dëngee
lépp naka yàqu mu ne mam yàgg mu ne al ummu rawdun in taaddahu l xaya birri yi awraqa ayuma ira mu ne al ummu yaay ñu ne mu ne rawdun dër la xam ngeen dër jardin waaye nag in taahadahu bu fekkee nemmeeku na ko alxaya taw waaw luy loolu jigéen jardin la bu fekkee taw nemmeeku na ko kon jigéen daal day toog nee rek man jardin la taw kay taw déedéet xam nga lu bëgg a wax fi ko alquran tracel fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tracel coy bu fa taxawee ba ndox fekk ko fa ndox ma mooy njàngaleem Seydina Muhammad ndox ma mooy njàngaleem yàlla mu ne su boobaa dee ndeysaan dégg nga biir yi ci nandal awraq day sëq ayuma iraq sëq bu doy waar mooy day naat maa la ko wax waaw mu ngo moo tax léeg-léeg nga mën a xool jigéen ne ko billaay man kii laa bëgg papa mu ne la nga ne ko waaw mu jaral la nga yëkkati 10 millions may ko ñu ne waaw waaje xanaa day xaru fekk jardin la gis si moom maa la ko wax moo tax gis nga ku mel ni ñoom Seydina Ali aka ñoo mën a tànn rek la ñuy def mu ne ma yàgg mu ne al ummu ustaasul azatizati al ula mu ne al ummu yaay ñu ne mu ne ustaasul azatizati mooy jàngalekat yi gis nga jàngalekat yi ki leen di jàngal mooy yaay moo tax kon yaay dëgg-dëgg taxawaayam war naa réere dégg nga li wax imaam aw mi li muy mën a jàngale ki koy jàngal mooy jigéen waaw xaaj daawuda mi li muy mën a jàngale ki koy jàngal mooy jigéen al ummu ustaasul azatizati waaye mu ne al ula ñooy ñi nga xam ne saxala da occupé na doo xam ngeen occupé mooy lan dañ na kap fees na del ma asirawum seeni ngënali ma dal afaqi fa mboolem gox yi boo ñëwee kër Mbay Fall fekk fii tabaarakallaahu teddaa ngeeg jigéen mu daj fi kap nga dem Caaroy fekk ko fa nga dem Mbaaw fekk ko fa nga dem Géejawaay fekk ko fa shaghalat ma asirahum ma dal afaq moo tax jigéen dafa foor beneen bi li lay wan ne jigéen billaay yàlla bàyyi na ko xel mooy seetu de la société sama borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran di wax ak soxna yonentu yàlla Muhammad waaye nag mu yóbbaale mboolem jigéen ñi yàlla nee na yaa nisa an nabii lastunna ka ahadin min an nisaa nittaqaytunna baax na bu la neex nga ne yaa nisa an nabii lastunna ka ahadin min an nisaa nittaqaytunna Xafs lay nekk ak Warsh mu ne yaa nisa an nabi yéen jigéeni soxna yonent bi xam nga ñaata la ñu woon yonent bi xam ngeen ñaata soxna la amoon fukki soxna ak benn déedéet xam nga lu tax dafa bokk ci xusuusi ya Seydina Muhammad yow mi sant ndaw bul fi bàyyee ko ne oustaz nee na yonent bi amoon na fukki soxna ak benn am naa ñaar wala am naa ñeent xaaral ma dem kër Baye Fall ñu may ma beneen boo ko defee charia caw la de ah li ngay wax si jigéen ñi Aliou ñëw na Aliou li ngay wax si jigéen jërëjëf Seydina Aliou xaaj daaw la royloo bi dafa am fu mu yem fii bokkut ci yonent bi amoon na fukki soxna ak benn si Malick sa maam ju tedd dañu moo ko wax waaw ci xilaasu zahab waaw ñu ne moo da bindal mu ne azwaajuhu ummahatul muminina xiba boo jëlee xiba baal ma ci càmmoñ bi boo ko disifuré xam nga ñaata la 11 xaa 8 la ba 2 alif 1 nga plus ko mu jox la 11 moo mën a way maam Khalifa feelu ko ne man damay wax ne addu azwaaji taxa ayun li mu soxna yonent bi ayun la ayun mooy 11 boo jëlee alif 1 la yaa 10 nga plus ko muy 11 maa la ko wax mu ne yaa nisa an nabi yéen soxna yonent bi ay waay lastunna
nekk bokkoo leen ka ahadin minan nisaa yi kem yeneen jigéen ñi loola nag su ko yàlla waxee soxna yonent bi ëmbaale na leen yéen ñëpp waaye nag sharta ba mooy init taqaytunna ndam ragal ngeen yàlla waaye ragal yàlla mooy lan ragal yàlla mooy li la yàlla sant lépp nga def ci lëng ci mën lam la tere nga bàyyi lépp première soxna yonent bi ñu ngi koy tuddee Khadija sama borom na yéen soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma bokkoo leen ak yeneen jigéen ñi waaye nag nam ragal ngeen yàlla waaye lu mu ca tegal soxna Adja Umu ndeysaan jërëjëf yaay boy maam boy jërëjëf yàlla tofal ca ne ay waay yéen jigéen ñi falaa taxdaana bil qawli bu ngeen di wax na ngeen wax naturellement waaw xam nga lu tax jigéen kàddum dafa yomb ci def effet rawatina góor ñu sàggan ni moo tax booy jàngal Laxdari ñi ne la wa yaxramu alayhi alkadibu wala xiibatu wal namimatu wal ujbu wal riyaa wa sumaatu wal xasadu wal buxdu wa ruyatul fadila ala alxayri wala hamzu wal lamzu wala abathu wa suxriyatu wa zina wa nadaru ila al ajnabiyati wa taladdadu bi kalaamiha ngay wax ak jigéen di bànneexu ca wax ja dafa xaram am na ñu ci bari bu ñu wootee téléphone jaawale sooy buñ ne kookal la baat bi nekk baatu jigéen ñu commencé di profité moo tax yàlla ne yéen soxna yonent bi yóbbuwaale na mboolem jigéen ñi bu ngeen di wax na ngeen wax naturellement yaa ngi dégg ñu ne ko waaw yàlla bu ñu waxul naturellement luy xew mu ne fa yatamaa daf na xemam alladi ka nga xam ne fii qalbi nekk ni ci xolam ba maradun feebar mais maradun maanaa fii qalbihi maradun fujur feebaru kàccoor ñii la ko mu fasiru nii di firi moo tax yàlla ne waqul na qawlan maarufa yéen soxna yi bu ngeen di wax na ngeen wax ju teey wax ju neex qawlan maarufa mooy qawlan hasanan mu'tadilan afifan an kulli ribatin wax ju rafet wax ju dal wax ju fegu wax joo xam ne dafay sori lépp loo xam ne dafay ëybal yàlla yemu tere yàlla wane ne jigéen mooy chef de la société ne ay waay waqarna fii buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jaahiliyatul ula waqarna na ngeen sax yéen soxna yi fii buyutikunna ci seen néeg yi fii buyutikunna ci seen kër yi wala tabarrujuna tabarrujal jaahiliyatul ula xam nga luy loolu maanaam bu leen génn di feeñal seen taar comme na ko jaahiliya daan defee xam nga jaahiliya nañ lañ naan def jaahiliya yi dañ naan sañsa ba jékk seen jigéen ñi laa wax de ba pare ngeen baaxal ma ci kaddu gi takk ay fer ba pare xoolal bëril ko lool bu ñuy dox di charmer góor yi waaye nag tey am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi def lu gën a yées loolu de xam nga mooy lan sol tubóoy joo xam ne baa lañ koy tuddee baa waaw ba pare sol yére boo xam ne sa jumbox baa ngay feeñ ba pare nag nga jël sa ndigg ti sa ndigg di takk ci lu ne jërëjëf loola sharia da koy aaye sharia da koy bañ moo tax Oustaz Alioune Sall nee na mu ne dafa dugg ci tata bi femme bi xam naa ne ndeysaan lim sol doy na war lool Oustaz mu ne mu dugg rek yem ca na ko ay waay soxna si doo defaru mu ne ko luy sa yoon doo xool wala nga nopp wala nga bàyyi xam nga loolu nag doy na war de kon yéen soxna yi yàlla nee na bu leen feeñal seen taar yi di ko génnee mooy li ma wax léegi nag waaye nag ngay dem xew defaru ba mu baax kooku kay dara nekkut ci waaye gis nga jigéen mooy seetu de la société yàlla wax yonent yàlla Muhammad na ko qul yaa ayyuhan nabiyyu kon yow yonent bi moo tax foog nga yégée ne Seydina Muhammad kenn du moom gis nga Moussa yonentu la de bu yàlla di wax ak moom ca tur walay jaar
yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati Isa ci yonent yi la bokk de moom rek lañ xam ci ki am yaay te amul baay bu yàlla wax moom ci tur lay jaar yaa Isa yaa Zakariya waaye Seydina Muhammad yaa ayyuhan nabi ay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko lu xew mu ne ko qul waxal fi'lu amar la nëbbu na anta muy faa'ilam li azwaajika ñeel say soxna ñi nekk lim bi ma la wax sànq wa banaatika ak say doom yu jigéen ñi ñi nekkoon 4 Zeynabu Roqiyatu Umu Kulsum Fatimatu Zahra ñeenti ñii ci ay jigéen la yonent bi amoon ñetti góor Abdullahi Qasum Ibrahima ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ba mu des Ibrahima rek moo bokkoon na ñoom yaay si Maalik sa maam yu tedd ji woyaat ko ci xilaas ne awlaaduhu minha xaraju minha si wal badri Ibrahima zil wasami Maodo ku yaay mu ne wal ummu Mariyatu wa banaatika ak say doom yu jigéen ñi yàlla looy wax yonent bi moo ko ay soxnaam ak doom yu jigéen ñi wa nisaa al muminina ak jigéen ñi julli ñi yéen waa Kër Baye Fall yëpp dugg ngeen ci lan mu ne yudniina alayhinna min jalaabiibihinna boo demee ci mufassiruna yi ñu ne maanaa yalbasu al jalbaab al waasiu alladi yasturu ajsaadahunna maanaam nañ sol yëre yoo xam ne day maanaam ngand buñ sol yëre yu xat muur seen awra yi est-ce que xam nga ne jigéen ñaar rek moo war a feeñ ci moom kar kanam ba ak cat ténqam la comme ni ngeen ko defee tey wal maratu kulluha awratun maa adal waji wal kafayn loolu la boo Abdourahmane wax waaye mbokk yi liy wane ni jigéen mooy seetu de la société jigéen ñëpp ñeenti jigéen ñi ñoo ci gën wala juróom ñii soxna Maryama mooy yaayi Isa soxna Fatimatu Zahra doom la ci Seydina Muhammad soxna Khadija soxna yaayi Aïcha doom la ci Aboubacar di soxna ci Seydina Muhammad mooy ñaareelam mooy li gën a wér ci ulama usir ak ku ñuy tuddee imratu firawna mooy ni ñu koy waxee sax Asiyatu bintu Muzahim ñii ñoo gën ci jigéen ñi kenn ku nekk ci ñoom nag amoon nga jikko yu bari waaye kenn ku nekk ci ñoom ma jox la benn jikko ngeen yóbbuwaale ko yéen jigéen ñi soxna Maryama yàlla ak boppam moo ko wax na ko yaa Maryamu inna allaha astafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin mu ne ko yaa Maryamu yow soxna Maryamu inna allah naka yàlla istafaaki tànn na la waaw soxna Maryamu nu mel ba yàlla tànn ko dund ba génn àdduna mostu jëw dund ba génn àdduna mostu xaste dund ba génn àdduna mostu rambaaj dund ba génn àdduna mostu jaxase ay nit looloo waral yàlla may ko lu yéeme Isaa rek lañ xam ci ki am yaay te amul baay moo tax mu ne ko inna allaha stafeek yàlla la tànn dafa baax moo tax yàlla tànn ko kon tamit yéen soxna yi ku baax ci yéen rek yàlla tànn la kon mbaax gi ngeen nekk gën leen cee continuer gën cee góorgóorlu waaye wa taharaki yàlla la laabal ala nisaa'il alamina mina dunubi wa suu'il xalq yàlla laabal soxna Maryama ci bàkkaar yàlla laabal soxna Maryama jikkoom ju rafet moo tax kon jikko ju rafet dafa baax bokk na ci soxna Maryama li ko yàlla teggee waaye mu ne ko yaa Maryamu yow soxna Maryamu uqnuti yi jaamul uqnuti yi maana ixsha'i toroxlul li rabbiki ñeel sa borom waaye mu ne ko wasjudi warki'i ma'a raaki'in sujootal ruku'al ànd ak way ruku' yi ba mu ne ko sujootal julli la ci namm dafa def lu ñuy tuddee tasmiyatul juz'i bi ismil kulli ci balaaxa maanaam dafa tudd leen na mu ci lépp kuy julli ci ñun il faut nga taxaw il faut nga rukkoo il faut nga siggi il faut nga sujjóot mu ne ko nag sujjóotal rukkool ànd ak way rukkoo yi waaye tamit ba mu ne ko rukkool ànd ak way rukkoo yi mbooloo la ci nam moo tax kon yéen jigéen ñi Sénégal rek ngay ñëw laajte ndax jigéen dina dem juma ndax jigéen dina dem jàkka julli ji ah kay maa bëgg ba nga dem ci réewu naari jigéen ñi ñoo fay fees dell
booy ñëw na nga xam nuy ñëwee rek te bu julli gi jeexee tamit tabaarakallahu nga gaaw maanaam dam sa yoon bu fa nekk di defar dara. boo jëlee soxna Aïchatu radiyallahu anha jigéen la nekkoon jigéen ju baax jërëjëf Samb moom kenn laa wax de yaay Aïcha de li lay wan ne jigéen mooy chef de la société moom kenn xam nga ñaata xadis la solo jëlee ko ci yonent bi 2210 te jigéen la jigéen si Malick sama am ju tedd ji wayat ko ne adda wardin qadra waw xabaraan min baadi alfay xadiisin wa hiya lam tasim cey Seydi Hadji Malick moo mën a way yaay Aïcha moom kenn 2210 la solo ci ay xadis kon loo cee déggee jigéen su bëggee defar pénc il faut mu jàng na am xam-xam waaye nag jigéen ñu bari jàpp nañ ne njàng mi góor ñi rek la war talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima kon yéen jigéen ñi il faut ngeen góorgóorlu ci jàng ma nag rawatina xam-xamu fiq yaay Aïcha moom kenn la yonent bi taxaw joxoñ ko ne jàppee leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xees yi ku tuut loolu ta xees te jigéen la xudu nisfi diinikum an hadihi l xumayra te jigéen la moo tax kon jigéen su bëggee defar société il faut mu jël tànkam bi teg ko ci daara ji nag di jàng di ko defee ni ko waa groupe Sopp Nabi di defee chaque lundi ak mercredi ñu ñëw ci jumaa ji jàng waaw te xam-xamu fiq dafa am solo lool ku la ëpp xam-xamu fiq rek moo lay gën a defar maanaam ni ñuy def moo la gën a xam ni ñuy defaree julli gi ni ñuy jaamoo yàlla. beneen bi yaa ngi koy fekk ci soxna Khadija mooy aawa ci Seydina Muhammad bi ko yonent bi di takk xam nga ñaata at la yonent bi amoon 25 ans ñaar fukki at ak juróom Seydi Hadji Malick ne fii yéex yi boo jëlee yaa 10 la beneen yaa bi 10 sel kubéer 5 fii gi xarfu jar la amul barab ci arab ñu binaa ko kasar ngir li muy xaraf waaw mu am ñaata at bi ko yonent bi di takk 40 ans ñeent fukki at presque magee na yonent bi kon 15 ans kon foofu la fay déggee yow xale bu góor bii tekk nga gis fi koo xam ne jéeg la ñu naan la moo la mag amul ci lislaam bëgg ko rek mu bëgg la yaay Xadija magee na yonent bi 15 ans te yonent bi takk na ko waaye tamit bu fi gis ku tuuti nga ne kii de bëgg naa ko waaye dafa tuuti mag ñi nee nañ jigéen matam àll la est-ce que yaa ngi dégg ba la ko tuuti am na nu ñu koy liibee de damay fàtte ni ñu koy liibee soxna day fàtte bu dee xam nga ko maanaam bu la ko tuuti yàqalee tey bu ëllëgee mag yàqal la ko de kon yaay Xadija jikko bu ngeen di jël ci moom mooy jigéen moo war a nekk frigidaire frigo ci këram moo war a nekk frigo ci koñ bi mu dëkk xoolal yaay Xadija Chérif nettali na ko léegi sallallahu alayhi wa sallam moo bàyyeekoo ca xaaru Hira fa mu daan wéetale boromam ci xista bu gudd bi mu ñëwee tabarakallahu commencé di ñaq di lox fekk Jibril fekk na ko fa ba ne ko jàngal mu ñëw ci yaay Xadija commencé naan zammiluni wala dathiruni yaay Xadija moo ko jël dalal ko na ko yow ni nga mel ci dimbale koo tene yow ni nga mel ci jokku mbokk yow ni nga mel ci teral gan yàlla dura toroxal mukk Seydi Hadji Malick wayaat ko ne wa aba murtadian mimma yara fasian wa qailan zammiluni tarfau humumi ñu ne moo looy teg mun a Xadijatun sakanat bil qalbi qailatan lam yuxsika allahu fi daarayni la takki sakanat moo dalal bil qalbi ci xolu Seydina Muhammad ba tax def na ko yow ni nga mel ci teral gan ni nga mel ci dimbale koo tene ni nga mel ci jokku mbokk yàlla dara toroxal mukk lam yuxzika allahu fi daarayni la takimi lam yuxzika du la gàcceel mukk allahu yàlla fi daarayni fii ci àdduna ak àllaaxira la takimi bul jàq loo teg jaat li warxata taxkima rawaawu la yow xista ngay dugg de ci la yaay Xadija
gis li dal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk mu ngi muuru woon mu jël musóor ga daal di dindi na ko ndax mi ngi fi mu ne ko waaw mu jël musóor ga tegaat ne ko ndax dam na mu ne ko waaw وقال ناموس موسى زاكي فابتسمي ndeysaan Hadji Malick loolu xistal dégg nga mu ngoog kon gis nga yaay Khadija moo nekk félicitaire yu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam situation yi ba mu critiqué yaay Khadija moo ko ci génne kon loola dafay wane ne yow mi nekk jigéen sa jëkkër saa yu génne am problème bu ñëwee ak yiir ko nga dalal ko nekk maanaam seetu mu xam fi muy teg tànkam waaye léeg-léeg sa jëkkër dem liggéey ji ñëw wàcc su meegul daal yi sax nga ne ko facture courant bi day ñëw na mu sumi daal ya commencé di añ nga ne ko facture ndox mi tamit ñëw na moo añ ba pare naanagul ataaya nga ne ko xale yi de tey sax dañ leen a dàq parce que fayaguñ su boobaa rey nga ko bu kar jaagee fa lay yëpp xaaj Daawda dafa mel nag heure bi jot na de xam naa ne de li ma ci naroon a wax yëpp moom du fi xaj de waa xanaa ma daane fii rek mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan bi muy rañaani ji dégg leen baax bi muy rañaani ji dafa gis ay jigéen yoo xam ne ndeysaan dañ leen di mbugal mu métti mu doy waar mu ñibbisi Seydina Aliyu ak Fatima dugg ci biir néegam fekk fa sallallahu alayhi wa sallam mu ngay jooy ñi ñëw na ko waaw man la di abu kaaka waaw yow lan moo la jooyloo yow sang bi xoolal jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam xoolal commencé di détailler dama koy tënk rek mu ne ko bi si njëkk dama gis ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi leen di mbugal mu métti mu tar waaye lañ def moo ma ëppal solo ak xëytu mbugal yi mu ne ko am na benn jigéen boo xam ne ndeysaan dañoo jël karaw ga takk ko ca kaw ñii ñu jël seen làmmiñ ya takk ko ci jigéen ñi waaw ba pare xoolal jël ndox mu tàng di leen ko naan